ñang sunu maam mooy xalifa Maam Góor Sané. Góor Sané ñang ndawoote na kuy di am ca ngane. waaye sëriñ bi Cheikh Fadi Daya xam li la war nga def ko ya. sëriñ bi Cheikh Fadi Daya xam li la war nga def ko ya. sëriñ bi Cheikh Fadi Daya xam li la war nga def ko ya. sëriñ bi Cheikh Fadi Daya xam li la war nga def ko ya. sëriñ bi Cheikh Fadi Daya xam li la war nga def ko ya. maanu de sàmmu ñangande ya man li nga doon dimbale ñu. Cheikh Fadi ñang sunu maam mooy xalifa Maam Góor Sané. Cheikh Fadi ñang sunu maam xalifa Maam Góor Sané. waaye Góor Sané ñam dema yam yaa ku gis sëtam ya dëggal. waaye Góor Sané ñang dema yam yaa sëtam ya dëggal. waaye Góor Sané ñang dema yam yaa ku gis sëtam ya dëggal. waaye Góor Sané ñang dema yam yaa ku gis sëtam ya dëggal. waaye ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñëw nanu farlo. ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya. soppe Maam Góor yee ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñoom nanu farlo. ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñoom nanu farlo. waaye Cheikh Fati ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Cheikh Fati ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Omar Fati di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Cheikh Dado ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Serigne Basir di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Sëñ Baara ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Cheikh Asta ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Serigne Aliou di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Sëñ Fallu ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Omar Asta di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Omar Asta di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Alaaji ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Alaaji ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Sëñ Moodu ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. Sëñ Moodu Xadi di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Sëñ Maam Góor ñang di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Sëriñ Abib di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Abib Asta di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. waaye Abib Asta di sëtam la xoolal ma moom ni mu farlo. kon ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñoom nanu farlo. waaye ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñoom nanu farlo. waaye ku ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñoom nanu farlo. ñëw Jolof danga gis yow sëtam ya ñoom nanu farlo. waaye di dàq gay ndeye tey gay ndeg ñaloor ku taxaw ci déngare di ne eskay Seydi Góor Sané ñang di dàq gay ndeye tey gay ndeg ñaloor ku taxaw ci déngare di ne eskay Seydi Góor Sané ñang di dàq gay ndeye tey gay ndeg ñaloor ku taxaw ci déngare di ne eskay Seydi Góor Sané ñang di dàq gay ndeye tey gay ndeg ñaloor ku taxaw ci déngare leen ndax itam koo xam ne moom rek mooy ki tooñ. wàññi écho bi tuuti rek.
la jël ña ca des ci tooñ nan xam ne daganul maam Abdou ne bu leen làqitam koo xam ne moom rek mooy ki tooñ la jël ña ca des ci tooñ nan xam ne yoonuwul maam ne ki tooñ nan ko yar ki nga xam ne tooñul ñu bayyi ko li lee di li war def leen ko ndem nam mu ngeen a jubal na ngeen bayyi fa tooñ kat te wax ka mu bayyi tooñ li lee di ni tooñ xaw mi lu dul lii da koy saxal na ngeen xam ne an na zulma fallaahu moo ka bañ fa huwa moom lu mu bañ daw leen ko ndax loolu daganul bu leen jox dëggit koo xam ne wóor na ne moomu ko ngir ak koom ak ak ñeewant mawlaaka nanguwul na ngeen xam ne amal xaq lillaahi waxdahu te ngeen wattu bañ wax dëgg ngir lenn lu ngeen ragal demal ca kitaaballahi yaaqilu daa fa gis maxaaliya aasa waadi an ndem xamuloo fasal maam Abdou ne wa kuunu la wax mawlaaka fi suurati nisaa ayaa saa'ibul weddeet yow mukk loo xamul te teg na ca xawaamiina bil qisti maa andu leen ci seen wax ci seen jëf lum ci doon rek yow dëggalal maam Abdou nee na wala tashadu mukkit lu ngeen xam ne wóoru leen ci mbir mu doon teet leen ko ndax loolu dëgguwul ida kistumu shay'an bu leen gaawtu gëstu leen bam leer nañ ngeen door di ko joxe loolu mooy li war bu leen yàq seenum réew ngir ak topp seen bakkan la amaaratu bi du idal xawlu weex na tal maam Abdou nee na bu kenn yàqitam loo xam ne dees ka ca wóolu woon ba jox ko ko moo xam kees la xam nga loolu daganul Cheikh Alhaaja Baye Si Malick nee na bu leen nekk mandaay jox leen ko seen boroom te bañ di ko jël tooñ leen wasaali ko yoonuwul maam Abdou nee na ndakam lii ñu dal cim natt yaa rabbi maay ki tax baal ma yërëm leen yaa rahimu bila muhal bu leen jiitalit koo xam ne lim bëgg mooy di suufeel ku baax fu mu tollu ak di ko teddadil wa an sayyidil akwaani qawmi ya akrimu aziza kiraamin salla fu mu tollu tey jaral ala yaa waasira suqli yow dëgg toppatool sa ay yoo keroog ba muy dem ci sëriñ Muntaxa dafa fekkoon sëriñ Muntaxa tëju waaye sëriñ bi woolu ko mu ñëw mu yëgal ko bis bi sëriñ bi bég ca lool na ko nag dinaa ko ànd ak yow ba jox ko ab délégation mu ànd ak moom na ko nag foo teew man maa fa teew kon loolu diggante mag sëriñ Muntaxa yàgg lool ba sëriñ Mouhamadul Muntaxa jël doomam jox ko kon ñooñu ñu jaxasoo lañ ñu yàgg ànd nañu waaye suñu baay Alxaaji Ousmane ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu sëriñ Abdourahmane di ko jaarale ci suñu xalifa bu baax bi mu nekk yàlla na ko suñu borom yàggal sëriñ Cheikh Fat Ñang suñu borom yàggal ko fi lool amiin yaa rabbi te wéral ko ak mboolem njaboot gi fi des ñëpp suñu borom yàggal leen te wéral leen ñu jiitu suñu borom dolli si yërmande ak seen i daal sëriñ Abdourahmane nag nee na sëriñ Njóogu Mati yi nga xam ne moom ngeen tuddee bis bi bokk ak lépp sëriñ Maam Góor Saane Ñang Maam Góor Saane nekkoon koo xam ne ku teel a am xaas la ci diggante ak boromam waaye ku teel a am xaas la ci diggante ak Maam Njóogu Mati
maam Njóogu Mati ku teela itam ne ku nekkoon ab xutbu samaan la woon muy ku nekkoon koo xam ne keroog ba muy taseeg Cheikh Omar Tinisi boobu mën nañoo wax ne salaatul fatiha ak seegul Sénégal te ba mu ko taseeg moom ca la ko joxe werdu bi jox ko ci ndigal na ko mu jiitu ko ci njaboot gi Sëriñ Njóogu Mati ñëw liggéey bi liggéey bu rëy bu yaatu boo xam ne kenn fekku ca woon ci liggéey boobee nag ci la àndoon ak ñu bari waaye mënees na ca lim maam Góor Sànni Ñaŋ di rakkam waaye wax nañ ne itam maam si Njóogu Mati mooy njëkk a ijaasaal maam Góor Sànni Ñaŋ wax nañ ne itam mbalaanum wasifa bokk na ci ñi ko njëkk a lal ci sowu jant kon sëñ Njóogu Mati ku teeloon a am ci cëru diggante mu boromam la waaye ñu wax tuuti ci aw askanam moom sëñ Njóogu di doomi Sëriñ Baara Xujja Ñaŋ ak soxna Mati Buso soxna Mati Buso mi ko meññi nag mooy taawu soxna Maam Asta Walo Mbakke mu nekkoon càmmiñal Sëriñ Baara Xujja Ñaŋ Maam Asta Walo Mbakke moomu muy waajuru Sëriñ Njóogu Mati Ñaŋ mu am fa man Lamin Mati Ñaŋ ak Sëriñ Njóogu Mati Ñaŋ mu demaat fe nga xam ne moom mooy lumbal jël fa Saane Njaay mu am fa Maam Góor Saane Ñaŋ kon ñoom ñaar dañoo bokk bu yàgg waaye da amoon ak kóllëre bu yàgg ci ginnaaw bokk giñ bokk waaye sëñ Njóogu Mati Ñaŋ itam ginnaaw bi nga xamee ne jël na doomi nijaayam Sëriñ Busoobe mooy soxna Xari Busoo ndax soxna Mati Busoo ak Sëriñ Busoobe ak soxna Jaaretullaahi Mariama Busoo ñoo bokk ndey ak baay soxna Mati Busoo moo jur sëñ Njóogu Mati Sëriñ Busoobe dem Balla Aysa mu jël fa soxna maam Faati Balla mi nga xam ne mooy suñu Mor Anta Sali ñoo bokk wenn waajur mi maam Balla mu jël fa soxna maam Faati Balla Kubra moomu am fa soxna Xari Busoo ak Sëriñ Seexu Busoo ak Sëriñ Mbàkke Busoo ak Sëriñ Masamba Faati soxna Xari Busoo moomu nag moom la sëñ Njóogu Mati Ñaŋ jëloon mu am fa soxna Fat Ñaŋ ak Sëriñ Baara Ñaŋ soxna Fat Ñaŋ moom la sëñ Tuubaa jël jox ko maam Cerno Birahim moo njëkk a dëkkoo soxna Fat Ñaŋ moom mu am fa sëñ Abdourahmane sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Ñaŋ nag moo jur sëñ Abdourahmane Ñaŋ nii ak mboolem njabootu sëñ Baara gi fi teew kon sëñ loolu ñu tax ñu leeral ko rek mooy dañoo am mbégte mu yaatu ci ne da ngeen di dekkal cosaan delluwaat ci aslu boo xam ne njaboot gi yëpp ñoo ci maasi bëgg délégation bi nga xam ne nag ñoo fi teew muy niñ ko bindee mooy sëriñ Abdourahmane Ñaŋ moom sëriñ Baara Ñaŋ xalifa sëriñ Njóogu Mati Ñaŋ teew na ànd ak délégation bu mag boo xam ne Mbàkke ak Mbusoobe ak Xaafe kenn disut mu ne njabootu sëriñ Ñaŋ moom sëriñ Baara Ñaŋ soxna May Buso soxna May Mbàkke moom sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Fallu teew na ànd ak rakkam soxna Moomi Mbàkke mu ne njabootu sëriñ Cernu Ñaŋ moom sëñ Baara Ñaŋ teew na ci njiital sëriñ Fallu Galas Ñaŋ imam ak sëriñ Baara Ñaŋ rakkam mu ne njabootu sëriñ Abdoulahi Ñaŋ moom sëriñ Baara Ñaŋ sëriñ Basiiru Kan teewal na ko mu ne njabootu soxna Màgga Ñaŋ moom sëriñ Baara Ñaŋ ci njiital sëriñ Jiili Buso imam teew na ànd ak mboolem njabootu soxna Màgga Ñaŋ moom sëriñ Baara soxna Maam Xari Ñaŋ moom sëriñ Baara Ñaŋ moom it teew na mi ngi ànd ak boppam ak mboolem njabootam moom soxna Maam Xari Ñaŋ
nee na moom mi ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke doomam Daaray Kamil moom Serigne Moustapha Mbacke Daaray Kamil soxna maam Astawalo ñang moom Serigne Baare ñang moom it teew na mi ngi ànd ak boppam moom itam ànd ak njabootam ka ci jiitu mooy Serigne Abdoul Khadir ñang njabootu soxna Mariama Seck ñang moom Serigne Baare ñang ci njiital Serigne Alhaaji Mbacke Bousso alquran muallimul quran moom it teew na waa kër soxna Fan ñang mi nga xam ne mooy magi Serigne Baare ñang moom it Serigne moom Serigne Njogu Mati ñang soxna Fan ñang moom Serigne Njogu Mati ñang ab xalifaam di Serigne Mbacke Daba Sarr yabal na doomam di ay doomu ak njabootam ci njiital Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Modou Abdourahmane ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Koso Abdourahmane ak Serigne Koso moom Serigne Mbacke Daba Sarr mi xalifa Serigne Abdourahmane ñooñu teewal nañ ko fi ànd ko Serigne Abdourahmane ñoom ak Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abo Mbacke miñ xam ci waa Jolof gépp moom Serigne Abdourahmane ak it Serigne Abdou Khoudous Mbacke moom Serigne Modou Kara moom Serigne Abdourahmane njabootug soxna Mbacke muy njabootu soxna Fan ñang moom mam Cerno borom daaru ak suñu Njogu Mati Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke xalifa Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yabal na délégation ci njiital Serigne Modou Xaban Mbacke ak Serigne Mourtada Mbacke ak Serigne Modou Mbacke doomam Serigne Moustapha Mbacke doomam ak Serigne Alhaaji Lo moom Serigne Lo moom Serigne Dame Abdourahmane Lo waa kër Serigne Ahmadou Fa Jama ñang ndax Serigne Ahmadou Fa Jama xam ngeen ne moom ak Mam Góor Saane ak Njogu Mati ak ma Lamine Mati ñoo bokk Baara Xujja ñu teewal fi Serigne Mam Baara ñang xalifa Serigne Ahmadou Fa Jama ñang délégation bi ci njiital Serigne Alhaaji Mam Mbay ñang ak Serigne Jiiri ñang ak Serigne Modou Xari ñang doomam ak Serigne Abdou ñang Serigne Cheikh Abdou ñang waa kër Serigne Aliou Jëmmu ñoom it teew nañ fi ab xalifaam di Serigne Modou Naar Bousso Serigne Aliou Bousso moom Serigne Makhtar Aliou moo ko fi teewal ak Serigne Moustapha Bousso doomam ñoom teew nañ fi ak soxna maam Asta Bousso Cerno ak soxna Momi Dam Bousso Cerno waa kër Serigne Alhaaji Tamba Bousso ab xalifaam di Serigne Fall Bousso Tamba waajuram Serigne Fall Serigne Tamba Alhaaji Tamba Bousso waajuram di doomi Maam Góor Saane ñang ne moom yabal na Serigne Fall Tamba moom yabal na fi rakkam Serigne Modou Bousso ak Serigne Ibrahima Bousso ak Serigne Fallu Jaxate ak soxna Maam Jaara Bousso waa kër Alhaaji Mbacke Bousso ab xalifaam di Serigne Omar Bousso Serigne Mbacke Bousso al mufti baladi ab xalifaam di Serigne Omar Bousso Serigne Omar Tall Bousso Serigne yabal na fi Serigne Thierno Bousso Serigne Cheikh Bousso Serigne Cheikh Thioro Bousso moom Serigne Hassan Bousso imam ratib jumaa yi Gédé moom teew na fi teewal fi Serigne Omar xalifa Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Mbacke Bousso doomam ak Serigne Massamba Bousso ak Serigne Djili Bousso waa kër Serigne Mor Soxna Bousso moom Serigne Saa Bousso ab xalifaam di Serigne El Hadji Ñanga Bousso teew na fi mi ngi ci biir jataay bi Serigne Moustapha Bousso xalifa Serigne Abdou Bousso Abdou Samad Bousso teew na fi ak njabootu Serigne Abdou Karim Bousso moom soxna Fat Ñang moom Serigne Njogu Mati waa kër maam man Lamine Mati Ñang Serigne Afiya Ñang ab xalifaam Serigne Afiya Bousso ab xalifaam di Serigne Thierno Astawalo Ñang teew na ak ñi mu xàndal ñëpp Alhaaji Mor Ñang moom Serigne Sayar Ñang sotub Malamin Mati Ñang moom it teew na fi
sëñ Alxaaji Mbàkke ndokku waa kër sëriñ Saa Buso Mbàkke moom it teew na fi ñu daayira yi nga xam ne nag sëñ bi ay naan ñoom ci ay daayira boppam dañ koy tënk mooy daayira Touba Baxdaat sëriñ Abdul Xaadir Njaay teew na fi ak waa Baxdaat yëpp waa Touba Poroxaan ci njiital sëñ Maskoor Ñaŋ ak sëriñ Abdou Diagne taalibe yi kër gi itam ci njiital sëriñ Moussa Seck ak sëriñ Aliou Seck ak sëriñ Modou Ñaŋ ak sëriñ Abdou Gueye ñoom ñëpp teew nañ fi waa association itam association yu bari teew nañ fi ñoo xam ne ñoo sëñ bi ñu ànd liggéey Baye Mokhtar Fall ak sëriñ Bassirou Ndiaye ak sëriñ Issa Dieye xëy na guddi gi moo tax sëriñ Djil Ndiaye Wakana moom itam teew na fi ak sëriñ Moustapha Ñing Muallimul Quran ñoom ñëpp teew nañ fi xëy na di ko benn day ko gudd te sëñ bi li mu àndal bari na lool te yaatu na waaye lépp bis bi moo ko waral ak dayob bis bi ñu ngi jégalu bu baax waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abdourahmane Niang mi nga xam ne mi ngi jógee ca dëkk bu tedd ba ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké di ñaan yàlla yàggal ko fi te dolli kàttan gi ak wér gi ci eggal naan yépp di nuyu Serigne Babacar Mansour moom it di ñaan yàlla yàggal ko fi te dolli kàttan gi ak wér gi ci eggal naan yépp di nuyu sang bu tedd bi nga xam ne suñu waajur la ñu fekk ko fii ci dëkk bi muy xalifa maam Góor Saare Ñang di Seex Faati Ñang ñi ngi koy nuyu moom it di ko siyaare bu baax di ñaan yàlla yàggal ko fi moom it te dolli kàttan gi ak wér gi waaye di nuyu nag sëriñ Ousmane Ñang mii nga xam ne moom it di mbokk waaye di xarit ci sëriñ Abdourahmane Ñang mii nga xam ne mag la ci moom yàlla boole leen ci ay kóllëre yoo xam ne yu fasu la gannaaw mbokk gi kon mbokk yi ñi ngi sëriñ Abdourahmane Ñang mi ngi nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yépp muy kilifa yi diine yi muy kilifa yi aada yi ñëpp mi ngi leen di nuyu soxna yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ñoom it ñu ngi leen di nuyu baax di def li ñuy tuddee kalimatu sukkur fi hasil buqaatil mubaraka allati lam yasdud ala adimaha qattun li xayri rahman kàddu yu luñ bëgg yëkkati rek ci barab bu sell barab buñ barkeel barab boo xam ne kenn Moustapha sujjóotal lu yàlla muy ngeer kon dëkk boobu dëkk bu sell la dëkk bu bari barke la waaye si Abdourahmane dafa yëgal mboolem mbokk yépp ñi nga xam ne dañoo jokk ci maam Góor Saane Ñang ak waa dëkk bi ñëpp rek waa ngeet képp di leen xamal ne kat mooy am na mbégte mu rëy rëy moo xam ne bi nga xamee ne ñëw nañu délégation boo xam ne ñu ngi jógee ci xalifa bi jaar ci Serigne Ousmane ñëw ci moom yëgal ko na ko guddi gu tedd gii sa maam Njóogu Mati Ñang moom lañ ko tudde Njóogu Mati Ñang ni ko bokk yi waxe Mati Bousso ko jur Mati Bousso ak soxna Jaara mi meññi Serigne Touba ak Serigne Bousso bi ñoo bokk ndey ak baay waaye buñ fàtte ne mbokk gi lu yaatu la donte mbokk yi tuuti nañ ci lu bari moo tax ñu ci dugg waaye ku ne xam ne ne Njóogu Mati Ñang moomu ak maam Góor Saane Ñang ñoo bokk benn baay waaye yëngu ci seeni maam it ñoo bokk ndey ak baay muy bokk koo xam ne foo ko làmb rek mu mat fa sëkk fi lañ bokkee ci wet yépp ñoom ñaar kon suñ fabee bis bu mel nii ñu fab ko tuddee ko magam ju tedd jooja muy Njóogu Mati Ñang loola sëriñ bi nee na mi ngi ci sant bu baax ci ñaari mbir sant mooy xel mi yàlla def ci yéen ak yéene ju rafet fab bis bu mel nii tuddee ko Njóogu Mati Ñang mi nga xam ne mag la ci maam Góor Saane Ñang
sa seen jubluwaay yi nekkul lu rek dundal ak mbokk loola ku ne xam ne li ci ak mbokk mooy ñëpp xam ne ci aaya yoo xam ne boo ci demoon ci sóoratu Muhammad fa hal asistum wala nga dem ci sóoratu Nisa wattaqullaha ba aaya bi jeex wala nga dem ci sóoratu Ra'di wala sina yunfiquuna wala sina yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqi ba aaya bi jeex da nga ciy dégg ne ak mbokk lu am solo yonent bi firndeel ko wane na ku ko jokk ma jokk la yàlla nee na ku ko jokk ma jokk la waaye ku ko dagg mu dagg la kon loola su ngeen jugee fab bis bu mel ne tuddee ko loola am na ci mbégte lool mbégte mu rëy a rëy moo xam ne mbégte moom a tax na mu jóg ku di mbokk ci Touba rek dem na ci sa kër yëgal na moo tax ci délégation boo ñëwee Mbàkke ngi ci Busoo ngi ci Faala nga ci Ñanga ngi ci waa Touba gépp ngi ci kon nañ waa Ngeet nañ xam ne tey jii waa Touba gépp a ñëw ci tëdd sa loolu la ko waral mooy mbégte mu rëy mu am ci moom ba tax na mi ngi sant bu baax a baax di sant mbooloo bi ñëpp di sant mbokk yi ci seen taxawaay bu rafet bii ñu taxaw waaye sant mbokk yi nga xam ne ànd nañoo moom ndax ku ne xam ne bi mu jógee sa ñëpp xam ne la diggante ba la doxoon ci diggante maam góor Saane Ñaŋ ak Serigne Touba loola ñëpp xam ne muy diggante bu ratax boo xam ne liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm liggéeyal Alaaji Maalik ba Alaaji Maalik gërëm ko loola kon mbokk yi bi ñu xamee loolu ak bokk gi tax na ñëpp jóg ànd ak moom délégation bi ñu ko xoolee mat na 200 nit yoo xam ne ñëw nañ fay jógee Touba ñëw fi ngir bokk ak yéen bis bi loola kon mi ngi leen ci sant baax di leen gërëm di ñaan yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen def ko ci jublu ci rek lu dundal ak bokk yàlla fay leen ndax moom amul lu mu leen mën a faye amu ko loolu rek feeñal mbégteem feeñal yéeneem ak ñaan yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne Serigne Ousmane Niang mii nga xam ne ci loxoom la jaar ba egsi ci moom yàlla yàggal ko fi sa dolli kattan gi ak wér gi ci eggala naan yépp Serigne xalifa bi fi nekk mooy Serigne Cheikh Faty moom it suñ borom yàggal ko fi ca dolli kattan gi ak wér gi kon daal bokk yi ngir bañ a guddal ndax bokk yi fi jaar leeral nañ lépp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xamal na daal Touba dégg nañu ci bis bii ngeen tuddee Ndiogou Maty Niang mbégte moo xam ne mag ñi ëllëg rek ñoo koy seet yow moo koy am jërë ngeen jëf barakaatu maa ngi ñaan ci lii may wax ñu bàkk yonent bi ci ida kana min adati sahra an tukawina albatala wa tukawina alhakima wa tukawina alabid azahid fa innaha lam tukawin wa lam tukawina abadan هؤلاء ثلاثة في رجل واحد وفي شخص واحد وفي شخصية واحدة مثل ما تكونتهم في شخص وفي شخصية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما نيام كل نك ci tant bi na nga tàccu yonent bi tàccu leen Seydina Muhammad ndax ñun ñëpp yonent bi la waaye ndokk bi ko maam Cheikh Seydil Hadji Malick comprendre ndokk bi ko maam Cheikhul Khadim ridwanullahi alayhi comprendre maam Boukounte Thiénaba Ndiassane ak foyer religieux yëpp xam kan mooy yonent bi muy dem di dem tabarakallahu ba 121e édition gàmmu Ngeet jàmbaar yi taxaw di ko doxal ñu ñaanal ñi fi jóge yàlla yàlla yokk seen leer tabarakallahu waaye alhaji Ousmane yàlla dogal ci say turu kilifa sama baay moo ma daan wax naan nit ki su amagul kilifa farataam piir mooy moo xam boppam waaye nit ki soo xasee am kilifa gu mat kilifa farataam mooy mu réere boppam te xam valeur kilifaam waaye alhaji Ousmane ñu ngi yow ambassadeur u l'islam nga ambassadeur u Jolof nga lii may wax voix autorisée yi ci réew mi yëpp seede nañ ko ci sa jëmm ji foo toog fàtte sa bopp tudd Jolof muy Makkatal Mukarrama noonu ngay def